asalaamaaleykum mbokki internet yi KS TV ginnaaw bu mu leen nuyoo di leen sargal bu baax a baax di kontaan ci yéen ci temps bi ngeen taabu seen site bi bu baax bii di KS TV Sénégal tey nag dañoo ñëwaat pour waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci Sénégal ci jeunesse léegi bi muy ñu def benn constat que ndaw yi yar bi dafa xaw a des. on peut dire wala lan moo leen dugg te gis nañ dara ci Sénégal ndaw yi buñ meree li koy faj pour ñoom mooy ñu toj wala ñu lakk wala ñu def naka su du noonu wala ñu dugg ci réseaux sociaux yi di saaga kon nag tey dañuy dox nànk gis population bi laaj leen seen njàngat ci li nga xamante ni gis nañ ni ndawu Sénégal jël nañ ko lool mu doon lu doy waar. ton ziar naa. waaw delloo ziar. tur bi nan la. Aliou Thiam. macha allah yow sama doom bàyyi nga moo tax nga boo. tonton Aliou ñu gis ne léegi ndaw ñi jël nañ benn affaire bu doy waar mooy que dañoo jàpp ne ñoom buñ meree li leen war mooy que ñu toj wala ñu lakk wala ñu dugg ci réseaux sociaux yi di saaga di wax naka su dul noonu tey en tant que waajur ban njàngat nga am ci loolu yar yi moo des wala ndaw yi ñooy demee ak seen sago. non ñu leen war a yar ñoo yaruwul d'abord parce que kilifa warul fen te suñu autorités yi dañ ñoo tàmmal fen dañoo tàmmal wax lu dul dëgg bu fekkee ne wax ji teggee noonu quoi dañuy wax lu dul dëgg nit nag bu dee wax lu dul dëgg donc ñamu yar tamit noonu la ñuy mel comportement boobu ñu am rek moom la ñuy am quoi loolu kese la. ma tëgg ci say kàddu comme ni nga ko waxee ñi ñu war a yar des fois ñu mal ma ci kàddu ñoo yaru te dañuy gis ta assemblée da ngay député yi dañuy taxaw di saaga wante di dóorante ay kurpañ. moom mooy li ma la wax rek xam nga ku taxaw di saaga député honorable lañ ko tuddee mooy kat mooy lan donc kooku bu taxawee di saaga ndey naan boo génn am naa jaasi mën naa laa def nangam xamal ma la léegi yow nit ñi xale yu ndaw yi lay xool lu ñuy def nit di wax ak yow nga naan ko sa moroomu bàyyi laa sa bàyyi man ak moom ñoo nekkoon mais waxal wax bu tegginu wax bu yaru ki ngay waxal xam ne yow mii kat li nga koy waxal dëgg la comprendre nga dina mën a jaar si tànk yooyu mais bu la say njiit bu ñu mënee wax lu dul dëgg yow noonu ngay mel wan ma kala yar ma wax la yaay kan comprendre nga kéwal du tëb doom jëbët olof Njaay loolu la lépp quoi mooy problème bi rek noonu. macha allah ñu ngi lay jaajëfal kàddu yi am na solo. maa ngi lay ziar. waaw yal na maa ngi lay dellu ziar. tur bi nan la. tur bi Mamadou Lamine la. Papa Mamadou Lamine te ñu gis ni ndawi Sénégal dañuy yenn comportement yoo xamante ni nit yi dañuy dem ba ñu wax naan ñàkk yar la éducation bi moo des parce que dañuy jàpp ni toujours ñoom bu ñu meree nañ sànni xeer toj wala ñu lakk wala ñu def te lépp loo xamante ni dañ koy yàq après ñun ñoo koy soxlawaat tey en tant que waajur li ñu wax naan mag baax na bàyyi ci réew ban ñàngan nga am ci ndaw yi tey. waaw xam nga mbir yi moom ñàkk yar bi moom bari na ci moom ndax xale yi maanaam parents yi seen bopp. am nañ responsable ci doom yi ndax doom nawle la doom boo ko juree da nga ko war a waajal pour avenir am ëllëg waaw bu avenir ëllëg bu baaxee lépp baax waaye doom bu fekkee sa waaye moom yarawul amul teggin yarawul du mën a xam boppam te xale ñaare kile la maanaam lu ñuy jëmbat la li ñuy jëmbat nag moom da nga ko war a arrosé boo ko arrosé la bu jébee rek ku ne am ci sa wàll waaye nag bu fekkee doom da ko jël pare amoo ci benn responsabilité xanaa bàyyi ko rek mu mel na kenn xamul ko bu ko defee boobaa du mën a nekk nit normal waaw nit bu yaroo day normal léppam day baax waaye nit bu yarawul daram du baax lii moo tax xale yi ñenn ñi lii moo tax yenn xale yi yarawul waaw xale da nga ci am àq da nga ci wasul sa àq ndax loolu la yàlla wax nee na doom bu leen ko dénkee dama leen dénk loo xam bu ëllëgee dama leen koy laaj kenn ku ne responsable da nga ci la yàlla jox da nga ko war a sàmm ndax bu ëllëgee lépp yàlla daan ko raconté bu ëllëgee waaw même dërëm bi nga yor sax yàlla dana la ko laaj boo la ko joxee foo ko dugal ak noo ko defee bu dee doom yeet dan la laaj la ma la joxoon nga sàmm noo ko defee boo ko sàmmul woon nag bu ëllëgee da nga am problème sa diggante yàlla nag loolu la waaw. macha allah kàddu yi am na solo ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Antal Boy maa ngi ziar. waaw delloo ziar. tur bi nan la. Amadou Diallo. Amadou Diallo tey ngay jeune ñun ñëpp ñuy jeune ñu gis ne ñun jeunes yi léegi tàmm nañ ne buñ meree pour ñun nañ lakk bus yi nañ sànni xeer ci stade yi wala dem siège yi tey en tant que jeune ban ñàngat nga am ci loolu ak boo doon wax sa moromu jeunes yi loolu leen wax. waaw man moom comme li may wax sama moromu jeunes yi que loolu noonu nekkul acte bu rafet quoi parce que tamit dafa am na nga xamante ni tey buñ ko yàqee suñu biir dëkk bii nii tamit suñu pertement la parce que tamit boo nekkee jeune jàpp naa ne am na yeneen idée yu ngay am sa bopp lu dul di dem si stade xam nga di yàq ou bien tamit di dem si ay bus di taal genre loolu yëpp nekkul la nga xamante ni mooy jëmale réew kanam
mun naa ni mun nga manifester wu saa nga def loolu ou bien tamit wala mun nga takk say banderole wala nga def say annonce comme nii saa nga dem stade yàq parce que tey keroog inauguration bi gis nañ tamit lu fa am na ñoo xam ne dugguñu ñu jël ay xeer am na gise buñ jot a yàq te genre yooyu yëpp dafa nekk acte nga xamante ni rafetlu ñu ko quoi parce que tamit réew mi ñun ñoo ko war a defar parce que tamit jeunes yi jàpp naa ne ñooy njëriñu ëllëg suñu réew mii nii parce que tamit am na lu bëri la nga xamante ni tamit fii bu baaxee ñun la baaxal parce que tamit ay avenir la ñun ndax buñ ko teelee yàq jàpp naa ne dootuñu am leen la nga xamante ni tey dinañu amal njëriñ après waaw lépp la nga xamante ni tey baax na jàpp naa ne président bu ko fi defee ñun la ko defal te tamit ñun dañuy ñaan yàlla tamit dem ba jël relève yooyu noonu tamit kon jaruñu fi yàq dara waaw di ñaan yàlla tamit loolu noonu képp nga xamante ni tamit yaa ngi ko doon def yàlla na suñu borom génne ñun ñi nga xamante tamit defuñu ko ñu yàlla buñ xalaat loolu tamit waaw loolu laa amoon si lu may lancer comme en tant que jeune quoi waaw loolu daal laa amoon lu ma ciy wax man. kontaan naa. lycéen la bon leen lu may wax mooy suñu problème bu ñuy dund en ce moment mooy problème école souvent ñu si daw di dàq gisuñu benn réponse tey la ñu waxoon dañuy tenir réunion bi xaw ma tey la wala suba dañ kaa reporté bu suba mais bëgg nañ nag dugg école te aussi tamit lu ñuy xeex c'est pas que ñu dem jàng kese si noonu quoi lu ñuy xeex mooy système bi ñu changé ko parce que doo nekk simple élève ñu jox la ay matières yu bëri yoo xam te ne ni même un élève boo xam te ne aay na sax yow du ko mën a entretenir quoi parce que matières yi ñoo bëri donc sama mbokk élèves yi génn di manifester pour rien que pour dugg école jàng après day mel ni comme si rien n'était quoi mais le problème est que système bi la nga ko war a changer quoi parce que élèves sénégalais dañoo sonn maîtriser wu ñu dara parce que suñu buggee boole lépp nga jàng ko doo am benn spécialité quoi lu ñu ñaan baax mooy ñu spécialiser ñu quoi si benn affaire pour ñu mën si dem gis suñu njëriñ quoi loolu la am pour message. pareegul tey comme ni nga ko waxee ndaw tey mooy yor réew ëllëg loolu la ko suñu mam yi di waxee te gis nañ ñun dañoo fekk suñu anciens yi defar Sénégal téye Sénégal ba ñun tey ñu mun dox mun dem école mun def leen nag leneen tey buñ demee jóg tabax nañ fi stade mairie bi kat def na lu naka sudul noonu wala état bi def na naka sudul noonu ñu dem stade dama saisi yàq lépp est-ce que loolu ñun après ban conséquence la mun a am ci suñu rakk yi war a ñëw ëllëg. waaw gis naa loolu kii lu ñaaw la parce que en tant que jeune loo xamante ne nii ñun lay njëriñoo quoi parce que ñun ñooy avenir ëllëg ñun mooy futur pour demain quoi donc loolu day nekk loo xamante ne suñ ko defee day ñaaw di ñaax suñu mbokk jeunes yi que ñu prendre conscience quoi parce que benn waa da koy wax ne ko la mooy problème jeunesse sénégalais daanaka jeunesse sénégalais le problème que yaruñu loolu mooy suñu problème mooy ñu gën ci bàyyi xel te loolu dafa nekk loo xamante ne suñu njëriñ la quoi comme ni ñu koy waxee merci beaucoup. ok mbokki internet KSTV Sénégal lii lañ leen indiloon tey fi nga xamante ni mooy Guédiawaye doon waxtaanee des fois lu ñu wax naan yar mi daal moo des ci ndaw yi ëllëg comme ni ñu koy waxee les jeunes d'aujourd'hui sont l'avenir de demain te ñun avant ñuy ñëw dañoo fekk suñu mag yi defar Sénégal te Sénégal ba tey ñuy mun dox mun dem école di mën a digg ci bus yi di déplacer di dem feneen kon lépp lu fi xew rek dañ xam ne lépp lu fi am ñun ñoo ko moom ñoo ko bokk nañ ko entretenir lu mu ko waree nañ baax dem stade di toj sièges yi di yàq def lépp buñ meree biis yi ñu taal affaire yooyu noonu saccage baaxul parce que nañ xalaat tamit suñu rakk yi war a ñëw ëllëg ñoom buñ ñëwee war nañoo fekk xam ne suñu mag yi kat defoon nañ fi lu baax yàquñ defuñ ñi kon nañ jaar seen tànk mais buñ nekkee fii di yàq di def la ko su dul noonu suñu rakk yi ñëw ëllëg tamit dañuy topp suñu tànk rek kon donc nañuy defar xam ne ñun ndaw ñooy magu ëllëg te ñoo war a defar suñu Sénégal ëllëg di leen wax jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ak safoo bi ngeen safoo KSTV Sénégal yéen ñi nga xamante ne yéenay partagé émission yi tamit di commenter lépp maa ngi koy gis maa ngi leen di remercier bu baax a baax leen wax ni kontaan naa ci di jégoo l'infatigable bi nga xamante ni tout le temps moom mooy accompagner ci terrain bi maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax toute l'équipe de la KSTV Sénégal Fatou Kiné vous aime Fatou Kiné vous remercie à la prochaine inchallah je vous love je vous aime vive le Sénégal vive la jeunesse sénégalaise.